def ci li nga xamanteni tay moy boxing juste yëkëti na drapeau bu xonk bi mu yëkëti drapeau bu vert bi rek mo lay wone départ bi validé nañ ko yakana ni djub nañu way tok nañu djub nañu djub nañu djub nañu mam cheikh djub nañu da melni baraka baraka do gën ak lo xamanteni tay moy khatimul nabi ñono deuxième position ñaari doomu timote troisième position alpha ndjay quatrième position ki nga xamanteni ni mo fa nek moy awasayer de gën tanor waye ki nga xamanteni ni moy le numéro 4 mo jital fasi nek ki nga xamanteni ni moy damel amari ngone sobel waye ñu dawal ki nga xamanteni moy baraka 2 baraka 2 mariam da ñew na ci li nga xamanteni moy baraka 2 deuxième position mariam da doomu pirwil le pirwil maître souleyman nele ndjay moko fi indi won waye troisième position khatim mo fa ne 4e position linger magan mo fa nek do mu soleil de minuit le ki nga xamanteni moko war moy modou ndjay gadjaga waye baraka do gennina do mu tibote la 2e position ki nga xamanteni mo fa nek moy do mu khabibi bi di ki nga xamanteni moy mariam da 3e position khatim mo fa nek do mu tibote la waye dawal nañu ki nga xamanteni moy linger magan waye ñu dawal ki nga xamanteni moy alpha ndjay do mu lewon di sasa ñala di setu altieri ñi gi nonu tourner tournalu xombal yi wut ci tournalu alpha ndjay dañ modou waaw mam cheikh diaw wax la bëgg baraka 2 toujours mo nek en tête ki nga xamanteni tay moy mariam da sikki ñu ko 2e position khatim nabi 3e position alpha ndjay mi 4e position waye baraka 2 mu ñu joxe 2 nangor yaakaar na ni gis nañu tay ku su la bo xamanteni tay ah ikri ñu ñu mayewul dara ki nga xamanteni tay moy khatim nabi ñu ñu su nga xamanteni moy baraka 2 tay yaakaar na ni ah dina gis ku su bo xamanteni tay ku su bu neex lay doon mam cheikh diaw wa jerejeuf jagn modou course bu neex lay doon course bu ubeku waye ma ngi seen ki nga xamanteni moy capitaine Thomas Sankara ñu ngi koy dawal ci aras bi ñu ngi dawal ki nga xamanteni ni moy jamono ci aras bi do mu le pic do mu sele de minute waye khatim japp na ki nga xamanteni ni moy alpha ndjay ñew na 2e position mom khatim waye baraka 2 ba legi mo genn do mu tibote la do mu bayyi ki nga xamanteni ni moy baraka 2 do mu bayyi ki nga xamanteni moy khatim genn na ko legi ci digg talal mi ñi ngi nonu tournalu mer ayda mbay khatim genn na jox na len ben longueur waye baraka 2 2e position linger magat mu ñew linger magat ñew na 2e position waye ki nga xamanteni moy mamlo ñew na li nga xamanteni moy 3e position mamlo mo neew 4e position 3e position alpha ndjay mo fa ne man sey jox na ni fas bi nga xamanteni moy khatim nabi jox na non 3 longueur ni fas bo xamanteni doomu tuba tay ak la fafu khatim jox na non 3 longueur man cheikh diaw khatim nabi tay neexul dere man cheikh diaw jox na non 3 longueur man cheikh diaw khatim neexul dere idrissa nyaa moko mom la fafu moy yaayam waye ki nga xamanteni moy baye moy tibote fabrice waye fabrice danseur na zone danseur momor gey moko war mi ngi nanu tournalo alpha ndjay dem ci li nga xamanteni moy 200 mètres bi waye khatim nak day jab rek day jab mi ngi ni di jab khatim ngi ni di ñew alpha ndjay 2e position 3e position ki nga xamanteni ni mo fa nek moy linger magat 4e position mamlo waye lay la la ex ki nga xamanteni ni moy capitaine Thomas Sankara way lay la khatim rawna khatim bu biba makate khatim bu papa ndaw rawna premier vraiment khatim mi ngi ni woné bopam jamono ji khatim dañ modou mi ngi woné bopam bu tibote la ak la fafu mako ki nga rakku ki nga xamanteni moy amine waye khatim nak soko waxe sa xel day dem ci bibo serif si khatim ndaysan rawat na li nga xamanteni ni moy mam cheikh diaw khatim rawna mam cheikh diaw doomu la fofu ni rawna mam cheikh diaw doomu tibo tay ni rawna amin rawna mam cheikh diaw rakku amin rawna dis felicite deja établissement ni nga xamanteni tay japp nañu tay khatim nabi ni di lay fexel ci établissement ak pap samba waw vraiment khatim bu rawé war na mëna raw la fafu yaayam rawna ni ni ki nga xamanteni ni moy momar gey bis bu tout bis daxalatu ko ci rewum senegal rawna lu ne dedet khatim bu rawé war na mëna raw war na mëna raw malgré kaw bi mu am malgré tay ji ni mu toll war na mëna raw deugul groupe 2 deugul groupe 2